boole ñaari cheikh lo wax yow cheikh yaqub kaydan lan la maful mutlaq wala tawkid ma boole ñaari kon ma boole ñaari war gele war mba samay doom lañ dañu vacances joge université azhar may wéti le konté ñom ëlëk buñu dégglu cassette yi nañ xamné baay bi bëggoon nañu fu ñu tollu di ma ñaanal yalla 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 fay leen lañu bëgg ci yeen yalla nako yalla def pexey jig goor moy lan moy uqtulu yusufa ray leen yusufa ray baxna am kenene di bu leen ko ray de na ngeen ko sanni benen xew amune de sanni leen ko ci bir ben ten bu amul ndox ak ko moy ray leen ko moy li bambare di wax dafa am ben xetu jiit bu ñuul la ñuko dejj on ko me bambare na ko kenn ko ray da nga yew woon ci mom yew ko ci garab bi han xamna mo tass do jom ko me ko jom ko me mo ko ta faaka ki ba sidi de ka do lon yiri la ko ne ka faaka de do gundo ko no sanni len ko ci ten bi moy na de rek kon pexey go mo gëna bon moy rey genn la sa rew sanni la ci ten pexey jigen al hubb wal hanana wal atf wa min sagha hadhihi iza ahzar kanyan baxul de am lu ko gëna bon moy kañ kañ li ko gëna bon moy kañ ci kañan moy yalla bu mu ko nek bala moy del ci yalla na de yegg na bu mu wacc dug na bu mu genn ko moy kañan bu feñe borom lay rey iza sarfun lima yastaqbil min az-zamani hafidun li sarti mansubun li jawabihi bu kañan fees ni da fay lor borom bum ko am de bumu soti de bu yegge bum wacc kagn kagn nak mo duma ko jox bu ko kenen jox ko bëgga jox yalla nga yaqul wali moy la bëgguma sama jëk ra sa wujju du ko bëgg fo jëm ntanche fi wa balen sina musu ta kafe way namba rato ko kagn ci kagnen nak moy dem na bay tour kagnan ci mbedd yi dem be koy fañal señ bi dafa de ngeen taggal Allah Allah dimbal Allah Abo jija aw ko do da yi ala ka usara ala ka nawul lebu ala ka nawul lanjo nyaw ko hadiye ala ka chaaya golu anche ni joge chat jereje ni jarmay zagawa quran moy wa chadi ñom lolu ñu lak zagawa wala guran wala tubu ha wa niger ñoy ha sam bokk yi wa burkina faso mosi dafi yalla yalla fay len gis na ñep bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bin nasi malikin nasi ilahin nasi subhanallah qul wahal qul jotalil kul leralal a'udhu mangi muslu a'udhu mangi wéru a'udhu mangi wut ndimbal bi rabbin nasi ki jekali way rap yi yalla mi jekali ni rap bo rapé doto deg ndigal bo rapé na ra daanu ci téen nga dëkk France da ngay lu biyen ya nga dem tourisme nga ñew sañ di yurndi ci téen re yalla jékkali la nga daana ci biir nga na daanu ci safara yalla yobale bi ci sojer bi ci usine bi nga gestu ne safara la sa mbub yalla pousse la ci biir nga jékkale ko da nga répondre auto mo la nga ray nga dëkk ci désert bi yalla and la ba ci bëtt télé bi nga gis na auto bi dafa yéx taxal mo jall yalla téy sa grand mbub sa tank dugg ci nga daanu mu jékkali la bi rabbin nas yalla mi jekali an nas ni repon nga dem hopital docteur bi ne sibiru nga andal ndek yaangi ak tension mu pikir la sibiru fek tension nga dem ci kale mu ne du sibiru de mu pikir la tension nga paralyser ñent docteur yu yegewul buñ la faje da ngay de ñent docteur yu yegowul kenn ku nek de la faj da ngay de do jog
kon yalla mo lay jekali amone khalis mu mala nga am auto ndek auto bi mo lay jekali bi rabbin nasi yalla mi jekali ñi rep bo repé da ngay dem ba sa bon li ci ñuul di gisante bo repé da ngay dem bay gestu deg dañ la wo do gis kenn fek malakul moti mala top nga dem di football nga daanu ci biir teñu yenn la yobbu nga de football kat bobu fani deewul ha arekardiak dafa répond moko yobbu ci terrain bi yalla jekaliko wala du lol fotente bi rabbin nas yalla mi jekal ñi rep malikin nas yalla mi dogali yalla mi dogali way la goy andu sunna da ngay nan am ko barkel am yalla me la xam xam boko nan na dama jog dana am problem nga malikin nas yalla moy dogali an nas ni lago ki gumbo gisul dara même ku logo domam xamuko kon koko boy de yalla daf koy dogal ki lu munta wax da fay liya rek kon yalla bu ko jël sé daf ko dogal ci ki am febaron dog loxam yeb dog du muna khasano du muna xolli du muna yew gañom yalla bu koy ray daf koy dogal ci te kep ku te degul bammel dara jombalu gula de gumbo jombula lu jombula tax jombula lafañ jombula gumbo jombula kon nañu and ak sabu te ba kadal bi nañ ko bayyi te ñu ngi grand théâtre te ñu ngi dañu sorano ëlëk ñu ngi yëngu leen sama xam leen yëngu leen je ñu ngi falé no fois ah ah ba jaxata la sant sama kal la moto moy kal ak mom kal baxna yonti yalla muhammad def nako kër uhud bagn ko doore be bañam dam ñu door ko be bob bi casque bi ñu ci doon bajjana ma nga jéggal dafa dalon dafa dawon té moy zubair bun awam bajjana moko jox yaay safiyatu bokkata safiyatu soxnam safiyatu soxnam koku mi ngi ko jëlé khaybar koku mo yoron ñen fukki ñent jooni salu tandor mo moti ñu naan course bida la course du bida yonte bi amukon way soxnam yoro wonako te sunna moy mu def wala kenen def mu balaca wala mu wax kenen wax mu balaca abu hurayta yoro na ñaar fukki yoro na fukki jooni sal ak ñaar yonte bi gis ko mu tek saxu tek ay xoxu sandorma subhanallah alhamdulillah allah akbar la ilaha illa munako li nak munako nit defa lot dafa gawa tayal man nak duma teud mok budul ñent ñent jooni sal yi jeex yonte ne amal zikr as-subha tuddu yalla bi gëna neex moy kurus moto way kat bi way ko wa kana shaykhuna yulazimu subhatan fa inna tighazaha shi'abul a'imma wa kam min sahabi yusabbu bin nawa ka misl abi hurayta wa safir bo demé ci xaju ñettel ba ci duratul kharida fi shahi yaqutul farida dem ko fekk fofal sanni wu ma kaddu de dedet limay wax lolou ñen dañuy jog fana damay fent dedet dana la wax téré ba wax la xet ba deg nañ ko kurus du bida yonti bi kërëb doomi bajjanam dafa daw ba door yi metté dafa daw yonte ko ki kan la mu ne ko man la zubeur mu ne bo dawé dem ci kër lo wax sama bajjan ne muhammad de na nga netali ko yow sa yaay ak sama papa bokk ndek bay ngay daw di ma bay ah mu ne ko dag ma gaje yupil way wa mu re ñewat fon sayyidna muhammad de sa mu jog taxaw dere do nga tur sallallahu alaihi wasallam kon ñun buñu saga nañ ko muñ cheikh ibrahim wax nako way buñ ma doon net di buret buñ ma doon def ni buret julit yeb yek ci ñu may deur ci tali te moy ngeenelu ummatu muhammad bi hormati kulli awliya illahi ta'ala man nangul na na julit am jamm
kon kal motax moy wax ak mom ngay tebaka dal rek yang ci dansini yang ci cabaret restaurant dansini fourali collaborai ba bu jair abdi pele bu gana rachid yikin bu nigeria salif kayta bu mali
Michel Platini, Raymond Kopa, ñom hein ki nek Argentine, Diego Armando Maradona, ñom ay Pelé, ay Livia Shin, ay Gordon Banks, hein Zaki Badri, Boudel Bala, lepp la xalé yi xam wa ñu té mokal kul yal kafirun. Bo démé ci musicien yi ay Johnny Hallyday, Sylvie Vartan, ay Tina Charles, ay Peter Tosh, ay Bob Marley, Ray Charles, Tina, hein? Hein? Ñom ay BB King, Jackson 5, Michael Jackson ñom, ay ki nekk fi Cameroon, borom neel bu mag bi, saxophone xam ngeen ko? Hein? Mamadi Bango xam nga ko rew xalé xam na ñepp ay Umm Kalsum ay Warda Jazairi Abdul Halim lu kenn xamul ñepp xam nañ leen waye mënu ñoo mokal atahiyatullahi zakiyatullah ñu ci dorog bi rek ne dorog bi moy dorog fort bi moy dorog douce heroine mi ngi joge be site est bu azi falay joge sagati mbam andi wuko ñom ñikoy téré ñoko andi ci aéroport lay jaral ci port bi cocaïne mi ngi joge be amérique latine luko andi fi du sagati mbam du wélo ci aéroport ak port lay jaar ñikoy téré ñokoy andi xalé yeb ñi ngi dorogaté jigen yeb kon ñi tecc ci bir kasso bi dañu dof nañ leen genn ñu faj leen ñi ñu wara tej moy ñikoy andi di jaay leg leg nga tok am ku jël ay milliards tabax ben usine di joxe ay don di jël ay château de blanchiment d'argent la waye ben ci baxul nañu dem laaj ñooñu fan lañ jëlé alal gi branche di tabax ay usine dem yagal ay jaka ay centre islamique ngay défar ay pouponnière ay château de da ngay tak coupe de mère coupe de père coupe de mama yeb ngir blanchiment d'argent ñu def ko te lu bax nga fan nga jëlé alal bi fan lañ jëlé alal bi nañ leen ko laaj xalé yeb dof nañ ñu na jinnal jinn amul jot way cheikh na ngeen ci wax dog ak bi baxul nang ci ñaan yalla ngeen def ci ay dog yalla genné ko ci rew mi dorok dur la ki dorok douce la da na am ko la ci fan la serigne bi jele cadre serigne bi di éducateur da fa wara xam lu nek serigne da fa wara don comme arbitre match nga top ball bi li moy corner li moy touche li moy indirect hein latéral gauche latéral droite yalla yalla fay len na ngeen top adina bi ngeen geustu baakha ba yalla yalla samaleen baye len modou ngeen top model yi modou da fay xewi waye model du xewi bañes du xewi wa alhaji abdulaziz sidou xewi limamou lay du xewi cheikh sirajuddin samou retouré du xewi ñi ñoy ay model bay leen modde da fay xew ngeen and fi sabilillah wa min sari ilahi nas malikin nas han bi rabbin nas yalla mi jekali nas subhanallah way rapuy malikin nas mom ki dogali way lagoy ilahi nasi mom ki nemali way febari nemali yang tedd ci kaw lal bi yang na ñarat sa bëss nga xulle ko mënatul xef yef sabuna liko don dundal demna sa dom sa gëssama papa lan nga bëgg ciakri ah papa lo bëgg ngalax mënato deg li don deg lo nopp demna papa ma bëssal lay say tang boko bosé fukki on doto ko yëgëti li nga don yëgé demna papa sama yaay mo lay nuyu ah dotul and ak sa yaay mo sa yaay légui mo téñ ci sayal kenen
yaay sama papa mo lay nuyu de dede dootul fëgg tankam jaar ci gannaaw tay sa papa de monsieur le directeur wa société bi ñoo lay nuyu de dootu ko deg tay mo fanane bammel a monsieur le président jeexna ana président ay faju di ñu suñu lewamba bu gabon Alhaji Omar Bongo faju dina ci kess la ñew lewamba ci kess la dello Sékou Touré faju na Amérique ci kess la dello Mobutu Sékou Sékou ki nga xamné yatam jama la won Allah de han ñom Mukhtarul Dadda anañu Khouna Ouldou Aïdallah Ouldou Salek Amine Diori Ahmed Ayidjo Ahmed Ben Bella Hassan II Mohamed V ana Khadafi multimilliardaire adina yeb Khadafi moy 8ème ci ëpp alal adina yeb Khalifa moy 8ème budé Afrique la moy 2ème da Kanka Moussa moko ëppone alal budul Kanka Moussa Khadafi moy 1ème ci Afrique ana alal bi kala bañ ko suuli ben hélicoptère mo dem sanni ko ci alal bi bele kenn xamul fuñ ko denc mo doon wax di teen ci kaw ana yaquna ci bir bamela ana sengor Amilcar Cabral ana mo Nino Vieira bu Guinée Bissau William Topman William Tolbert ci Liberia Samuel Chef Sergent Chef Samuel Do Ofet Boigny ana mo ci Côte d'Ivoire Kwame Nkrumah ci Ghana Olympio ay ni sofor sogolo ca bene ca togo anañu François Tombal Bay anañu ñom Félix Maum ana Rassaman bi han dede ay le Selassie anam général de Gaulle maréchal Tito maréchal Pétain George Washington Ronald Reagan bi bombardé won Libye anam Nixon mi Apollo 9 wacc Apollo 11 wacc ci jamono anañu John Kennedy anañu ñam ñu ci bi bameli le roi Fahd le roi Abdallah Mohamed Najib ci Égypte Anwar Sadat Jamal Abdel Nasser anañu Karl Marx Frederick Engels, Vladimir Lenin, Christophe Gorbachev, Tcherninko, André Poff, Alexis Kosygin, Ananyo, Leon Brezhnev, ñam ñu ci bammel tay, Nehru, Mahatma Gandhi, Ahmed Joye Karno, ñi fi nek tam leg ñu dem, wallahi leg ñu dem fani ñu ngi tabaka dal rek yeen lañu ñu nax ñom ñi ngi paccio ci kaw ñom ñep am nañu ay cœur bitim rew seen dom yeb duggal nañu ci école yi jangale pétrole ak gaz comme feñna Sénégal ñu ñu wa dal di paccio alal bi jox leen ben 110 ben 1000 francs duggal leen ci njaga njaay yu jeng yi han ay tisset ñu def seen bop han dañ leen di nax rek tok assemblée di doorante seen poste rek sans ay constitution li len di jeri way du te ñu dede bëss nga ñëw du dem palais présidentiel du dem état major ba du dem ministère du dem prématé fan la jëm ci sëgu Touba yi fan la jëm sëgu Yofi fan la jëm sëgu Tiwaoni wa min shari nafas min shari waswas al khannas waswas al khannas am nga al khannas wéru ko ba mission bo dajal mi ngi yoy on kay damay tuub delu ci yalla waaye setal al khannas ni muy def ci liggey ci fecc kadi mi ngi len di ruux rek ñuy tabaka dal wallahi dawul kessa moy fecc lo gañi de dafa yoxe ben lu ñu té roq roq ak lonk du ben lonk moy xëc mango roq moy ñi dafa fadjas li ñuy yoxe diko jëñxé wala ñi defar ay ki nafu gerte moy roq roq lay jël diko roqé musicien ak fecc kadi chip chip ñuy tabrak Cheikh Abdou Khalid Jilani moko wax araqsu naqsun
neena ko gis moy fecc ku defé bi la araqsun naqsun wassimaa raqa'atun moné kuy deglu ay fecc nak moné da nga toy jël deru bey takko ci ben garab bu ñu bu waw yew ci ñëndam di door na teug kali wallahi buñ la talata da nga fone bombe atomique la seen loxoy daf melni denk madri boko ha loxoy yoy fokk malaika def ko talame ha ndax mu noya sey li du reele wallahi musiba la balala li ñu tabaxon ci wéru koor bi yépp magu nañ ko ci koorati waye nak ci ñal annasi ña farta yalla nasi bu mujjo moy ñi farta yalla ñi top xumbaare ñi top xawaare ñi top ay ciakaay gumbey mbalaxi yoy minal jinnati wan nasi wan sar bi danuna ma ba mu fatte wala ma bayiko cheikh han kan bi danuna waxtu bi jotna kon dañuy jang xatma li ñu wona waxtaan jaar na ci biir kon damay ñew yeggal sama waxtaan ki jang xatma ñu julli bu kana dem bu dul ngeen xewul bu kan dem bu dul ngeen xewul ma ngi leen di jébané ma ngeen top sunna sayyidina muhammad mbokk ay mirak yoy na ngeen bu leen ko top dedet ngeen top yalla ngeen top sayyidina muhammad mawdo malik da wax dara ma alhaji malik si dafa ne walaysa nafun ala hubbin bila amalin wa tabi'an sunnat al muqtar taqtanimi yukhuy jarako danu mbet mbetan jarako topal sunna sayyidina muhammad karok bu yagul dara pele kan moy pele le meilleur buteur du monde karo dafa dem ris ca moscou ñu ngoy def coupe des continents hein cameroun mo len demalon lu mu am cameroun jël na coupe hein karo pele mi ngi jël ben teranga diko jox jabo meilleur goal du monde te moy libya chine te li passé na ay ñen fukki at be pele marqué but ci camp koku ay sportif di fatale ko wante lutax ñun julli duñu fatale ko wante pele di brésilien mom mo doron mbalu livia chin di meilleur goal du monde waxuma gordon bang se de fatuna bu yag way kéro soxna magga na way pele mi ko leung diko banexal ngir dajawol na ak jeukeram ci football tay serigne ci buñu gisse rek demo am yalla yalla yeeram ko mo ta seen gisse neexul kero ki jite keur catholique di pape françois dafa dem égypte dem seti pape bi fa nek te jite mo jite copte moy théodore théodorus ñeem bu bu wex la ñu sol ñele bu bu ñuul kele kopoti bo xonko lay sol kele kala bu ñuul ñele dañuy am jabar ñi duñ am jabar waye pap bi dafa joge vatican ci rom dem seti baba theodoros ci kër waye be muy dugg dafa nuyu arabina assalamu alaykum mu dal di fonante ak pap bo te pap bi chrétien la jitu pap bi kopoy la jitu lutax ñun sëriñ su duñ mëna def non ma ngi ci bolé sama bop te man talibé la talibé na ngeen fexé sëriñ ci djubo di gisante ñu naan dama joxé sukar ci wér koor bi am nañu ko wolu wu sax sukar bi lan la wallahi ñamo ma lek sukar bay ummatu muhammad ñamé wumako mënuma daj ñep kaw lax ñaan la jox ma tambali ay sibaso ay linja be ay njebel ay funjuñ ay fatik waye wallahi buma ko yalla joxone ummatu muhammad yeb lay jox suka suka fi bi wacc buma ko dajala won fi be dewen ken du jënd suka waye ëlëk muhammad daf makoy lacc ya nga don lek lu neex sama xel lekuñ lu neex lu la ci duggal
Cheikh Ibrahim dafa don tal auto di dem legui rakam lay yabal leer la ci djublu moy na djuli di mankor nañu bëggane nañu sopante sank ben élément bu baax ngay manan yow dañ lay jox nga ñu jox manako li yon ci yalla muhammad wax ak mam buñ la lajul ak buñ la lajé moyam ki lay laj donte fas la war bo amé jox ko bo amul jox ko ka du rafet ñi fogné na damay baña joxé dédé yentane da ngay dik fekk yow ma dara ma tok lool am kuma jox ma jox la bo yakamte nga dem ni señ bi joxam bo dama amul ay jirim dañoo bëgg ci kër gi bës bu nekk 325000 ku koy def défense té ngay talibé yow rawa ay kar yow ay kër yu ñu lu xam nga sutura yalla ci nga nekk mbaxu yalla nañu and ak yalla bu baax ma ngi leen di delo ci yalla subhanahu wa ta'ala lepp lu leewul bu leen ko jël élection ya nga ñew man duma politique duma faluma aw mako may fal man ben carte la yor jox nako sayyidna muhammad way bu ngeen tanne ay député yu bon ëlëk luñu ñëf da ngeen koy séddu jox na ma saako ciép amna ministère ne seen dëkk defuñ fa dara seen diwan defuñ fa dara buñ faloté non lañu melde fi ba juroomé fal leen ñi baax fal leen ñi am ragal yalla fay leen ñi fal leen ñi bëgg xéet bi fal leen ñi bëgg ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ñi di rawale xaaliss di yow bitim yow fani buru maroc dafa am ben procès bu mu lancé won ci ben dekk buñu def Houssemir mu yex ministre yeb la sanctionné ne kenn du dem vacances ren ak gouverneur bi sa def ko sanctionné ne ren ben ministre dem ñun suñu talibar ñu dañ koy inauguré talibar na magal na beto jot fuñ koy inauguré campagne déguisé fan la agge yegul kala fuñ koy inauguré ay psychologue di jang nit ñi dekk bo xam ñu fa sampo ay photo yi ñu def ak def ci courant ñett photo lampe ngeen tacci waat seen alalé bop la bu campagne wé ñu doli waat ciéb bi doli fasi doli diw bi yeen koy fayal ñom ñuy falu rek kër yi gëna rafet ñom la ay fan résidence ay fan ok ay ay mermoz ay dekk bi lan jam lan jam ñay ya ko tuddule ko tuddule nañ delu ci yalla nañu bëggante nañu soppante ma ngi leen di sédel ne dara fessul de ne gullu seen bëgg ni ri wër bi mo doon wax ma yéna ci yam xam xam la do way di ngatuma kenn waana ay étudiant dañ fi nek tay ay docteur ñu ngi fi ay agrégé ñu ngi fi ay maîtriseur ñu ngi fi fokk mo waxal leen réalité deug dina feñ xalé yu jakk ji dafa fess tepp ëlëk ñi ñoy jité réew mi dañu xam fan la deug faré ñu dem fofu la khalifa général sétu ñu wër bi ñom dañu magal ñom bo diké ñu ngi wor bo diku ñu ngi wor ñom amuñu temps waye dafa am ben lobby bu leen wër dal mënuñ ci dara khalifa yeb non la wa khalifa non la yalla yalla samale yalla yalla arle journaliste kaddu ga dañay metti fi ci mëna jall jallal leen ko fu leen di sonal bayi leen ko buguma dara luy lor nit dafa am yana deug yi dafa metti da fokk ma wax ko rek han han kay legi bo dajak ben way ngene ko ki moy sa papa mu contane wa ki moy sa papa kay magena legi de dañuy doxante ni pour mu fuddu tankam waye bon ki moy sa jeuker yaay da fay mer te jeuker yaay moy fa han awa ini do ben sey ka ni lay facce aba sewa ni lay chokoro bay akoro la sam mbala tamade ba ni ka ni lay bacce aba gus ñokon abeta ke lañu mais c'est tiñaw do de bu ko faride yena deug bu ma ci juume ci waxin bi wax dañ koy wodd ngeen jéggal ma lo rafaré la ci bëggoon yalla yalla samaleen yalla yalla arleen ki jang khadma bi moy imam abdullah jall han ñu jox ko mu jang khadma bu jang khadma neewon na ren dama koy bayyi
dama don japp adde ma xaj ko ñaar bi ma jokk sherif bi ma jokk way lagoy buñu genn ñu ne señ bi limuy dajale mom lay liggey lima fi def yeb tay bu fekke du sama alal yalla bu ma takusan fek adina nagi sama alal la du ceb du dugub du wéré koor du dara lepp sama alal jëluma deureum du ci gouvernement du ci ministre du ci préfet bi du ci gouverneur du rew arab du ong duma photo kenn diko jox arab ne man may dundal ni duma ko def abadan luma def la cheikh ibrahim moko def luma defal man mako def ha ma ngi lay ñaan nga wutuma gis na sa taxaway kon jëluma alalu kenn jëluma alalu kenn du tol bu moy andil du daayira wéro ko bi duguna ba jeex juroom fukki daayira ak juroom ñaar ñaari daayira ñoo ci andi saako yam ma joxe ko ben ci fanaanu fi kamil yi ngeen doon def gëram na ko bes bu nek dañ doon wacce kamil yeena ko ben nitu yalla kamil bu ñeek bi ñu ko joxon ki mom bir mi moy khayru khalqillah li sayyidina muhammad ak ay sahabaam ñaaral bi ñu ko jox khulafa rashidin abubakar umar usman ali radiyallahu ta'ala anhum kamil biñ ci tak moy al ashra al mubashshirina bil janna moy fukki nit ñi yalla bëggal ci aljana amna kamil buñu def ñu jox ko khayrul khadim cheikh ahmadou bamba ak njobotam amna kamil buñ ci jang jox ko imam libas chaulay imam ahlul layen ci yof al hajj malik si ak njobotam ci tiwawon mam alhaj abdullah nias ak njobotam ci ñasen lewna baye maretu cissé ci jamal lissan yaa cheikh al islam sama sœur du bop bi baye sama dañ ma ci fekk dañ ma ci baye ni ma ko miné mom dafa dawam motax ma gisé talib di teb di do sen deun ah mën na waxtan ci baye fi be deun duma tek jara ci kaw dara te yeb damay tuddu ay sédé benen kamil bi Alhaji Omar Ndaw Daru Salam yalla yalla fay len ñi ubbi won makka wa fatu makka ak wa badar Alhaji Amad Dem Sokon ak njobotam docteur Ousmane Dem yalla yalla fay len Cheikh Alpha ko way jur bi la way jur bi la alhamdullahi rabbil alamin yalla yalla fay len lim bëggon yalla aninako moy li rek way jur bi musuma samulo musuma beylo musuma commerce lo musuma def lo dara jang rek lama won mune da nga sonu de mune da nga dik ci askan bu lu sa askan nga dik ci xet bu lu sa xet yow bo dikon ci yenn xet yi mune bur ngay don mune ko xana yalla dafa jum mune de dafa alu lima yuridu lu ko neex lay def mune yow bo fenon ci benen tariqa nga feen ci benen keur mune gis la du yomb wana nanguna ndogol yalla li lama yalla tek nanguna benen gi moy cierno abdul karim diallo nangel moy jant bu ndaw bi mamam lañ ko tuddé cierno abdul karim nangal pular nangal moy jant bu mag bi nangel moy jant bu tuti bi mo joxone wirdu cheikh mal fouti tal yaaya moy safura diallo ñu nan ko mariama kubra chamanya moy ousmane danfode ñu ne dem du dem le danfode mi nga joge dekk bu ñu tuddé djoubar ci masina mi nga gane aduna 1755 mi nga tedd sokoto setam mariama bello lañ may cheikh mal fouti tal mu meñ mohammed nour ñu dokk soxna suñu di aissidou kamisoko mu jur cierno seydou tal fi ci dakar kon ñi bind nañ sétal li ñuy bind njumte yu bari mi ngi ci mbindi bala ngay wax ci touri nit da ngay laaj njobotam cierno abdul karim mi ngi teud ca timba madina yaaya moy safura diallo ñu nan ko mariama kubra chamañam ousmane danfode doomam moy ahmed bello moko tuddé doom moy mariama sokora ñu moy ko cheikh mal fouti tal mu jur mohammed nourou tal ñu moy ko soxna suñu di aissatou kamisoko mu meñ ñi soxna suñu nourou tal bi ci dakar koku njobotam moy cierno modi ibrahim am ñu ne momadou ibrahim mo joxon wirdu tijama am alhaji abdullah nias li histoire bi nañ ko
nagalam ci archive nationale dang koy fek li man fentumako be cheikh anta job di dundu dakar tan bu nek mangi ifan limay wax ragaluma ci dara luñu bind la jëkkat sama judd wala amar sambo docteur amar sambo nga delu ci ay mbindam dang ko fek fofal kon leer na umul khair ya aisha abdou khali jilani mam jara kabir mam asu janka kabir subhanallah mam fatuma tawad wel wayjur maudo malik si kabir benen kamil bi sultan salatul awliya adu fuqara quwwatu du'afa maljal ghuraba sultan arifin tajul muhaqqiqin jamil al muhayya barakatul anam shah abdou khali jilani benen kamil bi ñing ko yene sirajuddin cheikh mohammed saïd bamb ibn gunas benen kamil bi ahlu badr lañ ko jox benen kamil abul abbas ahmed bun mohammed as-salimi at-tijani moy ash-sharif al-fatimi di cheikh ahmed jan sharif subhanallah sahibul qurbaniyatul uzma kan mënu ci dara nangu mom la ñaka nangu mom la sedd la ci cheikh abdou khali jilani ci mamam bi ñu tuddé mohammed fatah bin abdul wahid koku mamam moy shamsul huda di ciatu cheikh abdou khali jilani benen bi ñu ko tuddé serigne mustapha cissé sa moy bu perdé daana dajje ak mom ci ligue mondiale islamique jidda daana ñu dajje ci tunisie bo mo nekkon ambassadeur fofu ci jamonoom la ma israël sanni won fetal bi te deewuma kero sonuna mu ne fokk senegal yegli boba israël amul ambassade fi monako jaruko comme muccuna jaruko way kero sonuna ci ci tunisie fofu la mo lañuy do ñayé ñu nelaw ñu yobbu len ci park yi loolu lañ ma sanni won boba abou jihad mom lañu reewon ma dem ci ndial ba ñuko tuddé ibrahim khalil al wazir kero sonuna ci lool yalla yalla fay ko dajal nañu Istanbul ci Turki mom Cheikh Mustapha Cissé amna kër guñu amone moy 25 bis rue Floris kër gi mu jakarlo papam dafa amone soxna moy Cherno Amadou Cissé bu pire dafa don ñew moy xewlu suñu kër ma nga jéggal moy and sama wayjo ak ñu de Assam Dat kon ki xamna ko de Kamil bi yalla yalla nanguko ak Alhaji Mohamed Fatal Saxo kër soosé ku reuy Alhaji Abbas Sall Boluga Cheikhna Aliou Mbacke di sama xarit nekkon doomi Gayna Fatma bañuy dalaw buntu dekk yi mom mo dag riban bi yalla nañ ko fekki aljana kuma bëgg la woon fuma nekk Dakar mo dem setima Cheikhna Imam Hassan Cissé subhanallah ki yëngal Amérique di wazifa lo Américain wallahi baye be muy ñaan ne yo yalla nang ma may ndonoy dekk bo xamne sama tank teggu fa ndek Imam Hassan baye yegul Amérique ci zahir way bo demé Atlanta ñu ngay zikkar hasbuna ñu ngay zikkar salatul fatiha ba mo no mi fa do kon na du monté mais kini ko mafé bu neex do yag ci kaw ci moto ñu nan lutax waxuma mbiru wër bu ne wër bi fegn na téléphone man duma téléphone 2007 Hassan Cissé daf ko gis bam ko waxe ñu na yakkan Hassan poa bi mu don ci adina bi li Hassan geusam nga noko yakkan gis wër Hassan dal di raccoché baye la kon man dana waxati ci wëru wër duma ci wax dana waxal sama yi bu mu ko gisé dana wax presse bi gis na ngir bala may am daanu yalla wa lu ko mod ku dag fa man ihtada wayna ma yahdi nafsi wa man dalla wa non man ihtada wallahi cherno hasan dem ku reey la mo bin nurul kamal fi mashhad rijal sama jotay bu mujj ak bay mi ngi fa won ak cherno mom cherno hasan dem cherno mohammed kabir fay cherno ali cisse ki tok ni mom lañu de sherifo domi bayam moy Idrissa Haydara ca afday
yaayam mam biige koku ak keba sise ño bok ben yaay muy sama nijaay keba sise ak cierno alu sise ño bok ben baay li motax ma nek ak ñom bok wax bu amul sede baaxul mi ngi ni tok moy ki def la nak bi ko mag imam hasan bu ki teewulon duma musa wana suñu mbokk la daj lañu fa ne ko am dara jara nga mbokk mom dede montu baax ye ben la zuriya ba'du min ba'din yalla yalla fayle awa cherno adi nias mohammed nazir cherno mamoun nias ayat cheikh ibrahim moy sa khalid bi ibrahim mahmoud job mo dajewone ci elton bi ne sa papa na wax ma ngi deglu gamam lol yalla yalla fay ko alhaji abdou aziz si sa turando cherno manso bram daraji cherno cheikh ahmed tidiane si ñu ngi ñaanul khalifu bu besu yalna atten yeen bi muhammad fadlullah soñ salu mbacke yami fatale ko suñu and ba han yalna yalla fayla kero kiko fekke moy ki kon sédé dafa neex ci dara soñ salu ko bax ko ko ragal yalla ko yegg ci borom bi la lepp lu waxon yalla yalla def nako barkem yalna wacc sa kaw wacc ci ko mbolam ummatu muhammad waye fatte wonu cheikh hamahullah haydara samour touré cheikh samour touré tuba bi ñoo yaq gindam waye samouri cheikh la won ci tariqa qadiriyya to cheikh abdou qadir jilan deg nañu waxam wa wallani alal aqtab jam'an hukm hafizun fi kulli hali nena ana al hasani wal mihda maqami wa aqdami ala ulq rijal ko na ko don cheikham ko set nga ko sel nga ñu ko ray ci dekk mi wax njole bobu seigne touba mi ngi ma yombe mu julle ko ca 1900 at bobu la baye feñ jamono cheikhul mansour di cheikhul qawm at bobu la feñ jamono yalla yalla fay leen samari touré moy mamous cheikhul touré ha yalla yalla fay len way cierno alfa ya diallo mam la ci keur gi teli diallo mo ñëk nak secrétaire général bu oya saifullah diallo mom ci gellem lañ koy yew dal ko xara ci 1912 ci port etienne ñu nan ko noir de bouc ñu ko nan cablan way bo seigne touba mi ngi ci tiayen dafa ne beug taxaw Seigne Amsad nako jaxade nako sang bi lan la mune tak nako legi deena legi ñu nako moy kan mune tak na qutbu legi moy alfa ya jalla fatuna te bo seigne touba mi ngi senegal kele mi ngi foga kon seigne touba moy kan tollu fi ci senegal yek fatuna mota touba bi newat yow sa mbir ma jaxagul dama la jele fi ci lako ande ndiarem 1912 1927 mo wacc liggey waye li touba moy gëna mag ci senegal tay te li maglo dekk amu fa port amu fa aéroport amu fa antal karim ana al khadim dahran udim fi ka sanai bantere la ha jangen ji li la bëgg way xam leen gañi way bay bi mo xon sank bantere la ha nu nuruhu awal wujudi wujudan lam ya amna to nurul basar fi madi khairil bima waxon ci mawdo malik si walay sanafun ala hubbin bila amalin bantire la ha sala zahab fi sirati khairil jangen jeuf li la beug sharif mulay hasan haydara moy magu mamu serigne ni tok cheikh ousmane madani haydara cheikh ibrahim silla moy mamu moy nijaayu bawi serigne bi ci mom la cheikh anta don jange ci la binde terem bobu nation nègre civilisation ko ko mi ngi dekon 44 reflex fo yalla yalla fay len
Alhaji Usman Khan bukaulah kanen kubah ku ragal yalla moy wayu soxna asukan momen Cheikh Mati Yansi men Cheikh Mati Abdou Aziz Al Amin men Papa Malik Sy ay kan di rek la men kele fa yoxna ku tinna yalla kun yalla na fa yakunu njur ka barkana ak ahmed ndak sek bu cene ba Cheikh Fanta Mali Haydara mom la bayyi woyon saqani latifu nahwu kanka lumu tek rabb atani maqama kun kun yal nagn ko yalla fayal Cheikh Omar Fouti Adama Aisha Tall moy waliul waliyabe serna serna kon li modon kamil bi yalna yalla fay len yalla wel ta sen yakar deewena ti ngeen boole ci ñeneen bekkal ngeen ma ci boole rek du nonu mbay nonu rek kon ki jang xarmu na jang xadmu bi buy jang xarmu na am ñu jog buñu wax nañu jappal cheikh fi adiyen joko cheikh ibrahim mu xaj ko ñaar bi mu joko shurafa wi bi mu joko way lagoy yalla yalla fay len may len ko mu jang kebe Allahumma
Université Cheikh Anta Diop ci Dakar ken bu mu ko tard samedi bi di ñew suba bu delsé ci likat 2
moy conférence bi ñu da ci université Anta Diop gor jigen mag ak ndaw nako ñepp yekte teew ci te def ci ñaan yalla yalla fay yalla allahumma salli ala sayyidina wa sallam.